may siiru taximan man may siiru taximan man may siiru taximan man may siiru. My grand. Waaw ça va bien merci. Ça va bien oui. My grand. sañ-sañ nga de. waaw sa bii dafa garaaw. tey dama changé ndax lu neex moo ma tax a jóg. ah. xam nga lu waral sañse bi. li waral sañse bi. laa bëgg a xam. tey dafa nekk sama bis. waaw. sa bis koom. tey la sama bis yu jël soxna. tey jii la sa bisu soxna. waaw tey moom la sama bis la moom moo tax moo waral sañse bi. moo waral sañse bi. billaay kon dèjà tey bis bi dafa neex. trop sax. lu neex. mënul neex ba dàq Pamplemousse. Pamplemousse. waaw Pamplemousse. lu tax ngay wax Pamplemousse. loolu mooy lan. taxi. waaw mais grand bàyyi fi lu ma jëndee Pamplemousse boobu. li ma yor fii lu ko tax a jóg dafa am importance. importance mi ngi dépendre ci nit ki waaye loolu ku gën a muus moo koy xam. waaw ñaanal ma bokk bonne chance. sa waay wax na la dëgg de sens mi ngi nekk ci ki nangoo joxe xam naa ne ni ma la gisee sa yanjaay bi ak sa sëñ bii ak sa sañse bii sox loo xaalu yow di nga wax lu mat yóbbu ma si jàkk Ouest Foire bi. jàq Ouest Foire foofu de seeru kon kay 500 baax na. 500 yow tam nag 500 dafa tuuti. yow yaa ngi jàkk di jàkk ba seeru ku ne kay loolu mu la yàlla di teg. waaye nag saa waay man entre lu ma bañ a weese. ci sama mariage laay jëm jàpp si rek nag saa waay dañ may may tey soxna. dinaa ci jàpp bu julli ci. waaye nag da ngay julli 500. waaw saa waay ñu dem nag balaa may tardé. ay ca bokk. laa ilaaha illallah. lii mënul ne. suba même fii. lu xew lan la lu ñu bind foofu. ki ma bëggoon takk moo ne bëggatul. liiral xool li mu bind fii liiral. ki nga bëggoon takk moo ne bëggatul. loolu doy na waat de. c'est pas possible li mën ma ko gëm quoi ah. li mën ma ko gëm. waaye déet taxawal bu wàcc taxawal. waaw sëñ bi yow yaa ngi fi fàtte sax sa portable. c'est pas possible quoi ah. yaa xamul lan la quoi. soo tëddee. waaw wax ma lan la. dañ leen miitu sama mariage mënutul mariage ak man quoi man je ne comprends pas. soo tëddee. waaw saa waay loolu doy na waat di. moom kay mi ngi nii quoi moom kay affaire moom ëpp na tool ma xamatuma lu may def ne nii ah. mais dama jaxasoo léegi lan laa wax sama xarit ak sama nit ñi may xaar lu ma leen di wax. man daal soxna soos xaw ma lu mu war a mën a bañ ci yow ak yow ni nga mel ni yaa ngi kaar ci kaw ba ci suuf yow kan moo la war a mën bañ ci jigéen yaa ngi mel ni seequb ginaar. c'est pas possible quoi ah c'est pas possible. man moo gëm ah. saa waay taxawal. waaw saa waay lan la taxawal waaw wax la man. dafa métti. waaw takk jabar ala dajee miit mun la sëy bi amatul bëggatuma. mais loolu mun moo gëm sa waay bàyyi ma dem noppalu ko. waaw taxaw si fatigué. taxawal rek ñu wax waaw taxawal. lan la lu ñu wax. yow tam góor yàlla nga taxawal ñu waxtaan. mais parce que lan. waa léegi loolu nu mu demee. mais laaj naa la ko si sa kanam la affaire amee message bi ñëwee xam nga lu xew. daf ma envoyé message ni ma bëggatul dara sëy bi man mun ma comprendre dara fi mu nekk nii bàyyi rek ma dem. saa waay yow am nga liggéey. déedéet amul liggéey.
am ma liggéey. loolu sax du ci dara loolu du ci dara waaye nag mbaa mën nga dara. déedéet mënuma dara maa ngi nii. loolu nag du ci dara waaye nag xanaa bëgg ngaa def dara. déedéet aw ma dara mënuma dara bëgg maa def dara. saa waay loolu nag doy na waar xanaa nag yi ree sax boo bëggee mu yànj di nga jënd socc am déet waaw saa waay yow ki nga doon bëgg a takk dafa xees pecc wala dafa ñuul kukk. mais vraiment mais sax yow loolu lu sa yoon ba ma koy laaj ah lu sa yoon. dama xam dong ne bu ñuulee sa léppay leer. waaye man ko bëggoon takk dafa xees pecc. yow kay yaa ngi doog di wax yow kay ñëw xeesaay bi la lay jaay dégg nga maam li yenn saay ñu xees pecc ñuul kukk ci biir yenn saay mu ñuul kukk te xees pecc nag ci biir ñaata la la laaj. 2 millions la ma laajoon 2 millions ma waxal la ba 150 000 kay baax na. 150 000. dañ la war naa ba am 150 000 sama xarit ku ne dimbali na ma ba am 150 000. saay waaye xaaral kooku xam naa ne foog nga am xaalis ngeen mën koo takk jëlal ñaari junni yi maa la ko jàppale dolli ko ci. jërëjëf. bu ñëpp defee ni man sa xaalis dina mat. jërëjëf jërëjëf. xam nga ne natt bi tey la boo gisee ma teel a préparé nii xam nga ne natt bi tey la xaalis natt bi rek moo ma fi bàyyi. mais sa isolation bi mënoo wàññi fan yi tey dina verser. xanaa déggoo li ma la wax man duma wax di ci dellu ginnaaw dama ne isolation bi pour mu deñ versement bi nay mat foofu laa yem te nga gaaw damay natt yi balaa ñu maa amande. Siru léegi ma ñëw. salaamaaleykum. mën naa toog ma toog. toog wala ñàkk toog sans dépend. Siru bis boo ma waxee versement bi am na problème dama lay kuti. man sax soxna si laa ci gën a yërëm ndax 2 minutes am xew soxna si xanaa danga am xew tey. yow sa lii man lay waxal moom man lay laaj ndax damaa am xew. waaye damaa bëggoon xam dong rek su fekkee sax dangaa bëggoon ko yóbbu ba xew boobu sax man mën naa yóbbu. Siru sama jabar nga yóbbu léegi. yow yaa ko def sax kii mel ni puso bëccëg nga koy dawal loo taxi. daa mu ma dal rek waaye nag yéen wu ma doon isolation de ah madame. Siru ana versement bi. patron waa ji da doon takk jabar waaye matlewul ma jël versement bi rek jox ko. Siru ak sama versement ngay joxe waru gar. gis nga yow kii soo ko dàqul man ma génn kër gi. déet soxna si génn kër gi soxna si say xare la te muñ rek moo ko la am patron. yow laay waxal man maa ngi dem su nga tànk versement bi matul jarul ngay ñëw di ma fekk sama biir nekk lu leer laa la wax. nga personnalité trop te ñu manqué mu benn. patron nag man nag wax dëgg yàlla nag moom li ma mënuma koo muñ nag patron yow yaa kilifa ci kër gi jigéen doogu mën na laa ñu dina def ni patam patam wax loolu neex rek dem ni patron ma noppi rek patron nag góor nga nekk patron lay bu doon sama jabar ma ko def ay bu doon man la na nga ko wàññi sama salaire.
taximan man may siiru taximan man may siiru taximan man may siiru